ñu tey ci li nga xamante ne mooy wàllum kumpa à la découverte bien sûr de néegu baay voilà donc néegu baay Baay Ñas Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu néegam boobee nga xamante ne gannaaw bu mu jigee Tayba daanaka fa la nekkoon mën nañu wax néeg boobee nag lu bare bari seen nuur ci loo xamante ni liggéeyal na ko ci yaatal diine islam ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mën nañu wax ni aussi am na benn partie boo xamante ni fa la ko daal di def mais également mu nekkoon nag bërëb boo xam ne fonk na ko ndax fonk gi mu ko fonkoon moo tax bépp gan boo xamante ni am na ko jëm ci wàllu diine fii ci réew Sénégal wala ci état bi fa la lay dalal mais aussi gan boo xamante ni jóge na biti aussi foofu la lay dalal donc ci néeg boobu ba léegi ñu gis ni lu weesu ñeent fukki at ba mu génne àdduna daanaka lu ci bëree bëri yoo xam moom la daan jëfandikoo lépp moo ngi fa nekkul ne peut-être ñàkk xaalis moo tax ñu war ko rénover mais dafa nekk loo xam moom moo ko bëggee woon te bëgg boobee nga xam ne ba mu la bëggoon ay sëtam ak ay doomam daanaka loolu la ñu daal di sax ba néeg bi daanaka na mu meloon démb ak bërki démb noonu la daal di wéy mais aussi tamit mu doon loo xamante ni taalibe yi am na fu ñu ko teg ndax at mu ne ay junni ci ay taalibe ñooy ñëw foofu di ziar wax dëgg yàlla rawatina ci période Gamou international donc mu nekk loo xam ne luy symboliser li nga xamante ni moo jëm ci Medina Baye ak lii di fayda Tidiania donc si l'élément est bon Mamour Souleymane ñu seetaan ko après dellusiwaat ci plateau bi. C'est parti. néegu baay Cheikh al Islam bokk na benn ci ay bërëb fii ci Medina Baye ci Kaolack boo xamante ni saa su ne dafay daloo ay taalibe ci lim bu takkoo takku rawatina nag ci jamonoy Gamou international ci taarix bërëb bi dafay màndargaal liggéey yu am solo yi nga xamante ni Baay Ñas radiyallahu taala anhu doon na ko fi amal jëmee ci jëmmal ak yaatal li nga xamante ni moo di diine islaam ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bërëb bi nag nekk fu soriwul dara jumaa ju mag ji waaye jàkkaarloo na itam ak màkkaan bi nga xamante ni saa su ne foofee lañuy faral di amal xew-xewu diine yu aju ci kër Baay Ñas radiyallahu taala anhu néeg bi nag ñu ngi ko defaree ab banko naam yàgg na waaye teewul nag fa mu sampe woon démb ak bërki démb ba léegi jógu fa boo duggee ci biir nag daa fi gis ay bagages yoo xamante ni Cheikh Ibrahim Baye Ñas radiyallahu taala anhu moom la daan jëfandikoo lu ci mel ni lii en fer bi nga xamante ni foofee nag la daan noppalikoo ay bibliothèque yoo xamante ni dinga ci nemmeeku ay livre alxuraanub karim naka noonu itamit ay téere yoo xamante ni moom Baye Ñas moo ko daal di taalifal boppam ci biir néeg bi ba tey daa fi fekk ay canapé ak fauteuil ab climatiseur bu yàgg naka noonu itamit di ngeen fi nemmeeku li nga xamante ni moo di seetu waaye itamit ay attestation de reconnaissance boo xamante ni ancien président nigérian ba woon di Yakubu Gowon moo ko joxoon ci atum 1971 ci néeg bi ba tey dinañ fi nemmeeku décoration de l'ordre national du Lion bi nga xamante ni njiital réew Sénégal ba woon di Léopold Sédar Senghor moo ko jagleloon ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahim Baye Ñas radiyallahu taala anhu dinañ fi nemmeeku itamit ay tableau d'art yoo xamante ni ñu ngi ca bindub alxuraanu karim bu weesoo loolu ci biir néeg bi itamit moom Baye Ñas radiyallahu taala anhu daan na fi faral di recevoir ay ganam moo xam kilifa diine yu nekk fii ci réew Sénégal wala yu état bi wala sax ay kilifa yoo xamante ni ñoo nga bawoo ci biti réew caabi néeg bi ak toppatoo bi nga xamante ni moo ci daal di war ñu ngi ko teg nag ci loxoy Mouhamed Hali nekk
kenn ci taalibeem yi nga xamante ni ñu ngi bawoo ci réew mi nga xamante ni moo di Ghana. bërëb bi nag mën nañoo wax ni sax amul benn coppite ndax boroom nag moo ko bëggee woon noonu lu ëpp ñeent fukki at. bëgg-bëgg boobee nag ay sëtam ak i doomam nag ñu ngi koy wéy di sàmm loolu nag dana mën a tax taalibe ak soppe yu Cheikh Ibrahim Baye Niass radiyallahu taala anhu mën di jóge nag fépp ci àdduna ngir ñëw nemmeeku bërëb bi waaye itamit amal fi seenub ziyaar. La ilaha illallah mu ngoog mu mel ni loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy néegu Baye Souleymane. moo ngi noonu néegu Baye Cheikh Ibrahim Baye Niass radiyallahu taala anhu yàlla nañu yàlla tas ci barkeem. amiin koy leeram donc lii dafay wane rek ni néeg bi daanaka am na lu rëy lu muy représenté ci ñi nga xamante ñoo di njabootu Baye Niass ndax dama naan néeg bi Seydou Nourou moo fa jiitu li nga xam moo di jumaa ji amaana ci néeg boobu lay inspiré woo ba def li nga xamante moom la war a def fa samp li nga xam moom moo di jumaa ji ak yeneen yoo xamante ni tey jii tax na tey jii peut-être Kaolack li mu doomu aadama yokk fa ndax ku ne xam ne Baye Niass fu mu daan ne fu ne mbooloo daf ko daan wër am na ñoo xamante ne dañ daan bàyyi seen lépp topp ko donc tey participer na tey à ce que li nga xam moo di Kaolack li mu doomu aadama yi yokk mais aussi jëm ci wàllu économie chaque année gamme international ba fay am aussi tamit loolu yëpp daanaka ci la fay soxali ci côté économie moo ngi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Baye Niass donc néeg bi nag comme ni ma ko waxee Seydou Nourou nekkoon na bërëb boo xamante ni fonkoon na ko lool ndax fa la daan daanaka naafila yoo xamante ni kaamil alxuraan la daan teg donc loolu dafa ne encore une fois rek ne Seydou Nourou ne néeg boobu amaan nekk na foo xam ne fa la daan ne mais lam fa daan nekkee mooy jaamu li nga xamante moo di yàlla suñu borom subhanahu wa taala mais aussi nekkee fa loo xamante ji naka lay def ba l'islam bi gën a yaatu mais également na lay def ka lay def ba tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala yaatu donc mën naa ne jaamu yàlla tey la yomb Seydou Nourou ñoom ci jamono ji nga xam jaamu yàlla jafewoon a dëgg ci lañ daan def loolu donc moom nekkoon na koo xam ne daanaka lépp yàlla suñu borom la ko joxoon lépp tarixa bi la ko joxoon mais aussi mu nekk néeg boo xam ne comme ni ma ko waxee Seydou Nourou ni ki sànq fonkoon na ko loolu ndax néeg boo fonk weesuwul nga am ay gan yoo xamante ni ci fii lañ nekk ci Sénégal nekk ay kilifa diine nga leen fay dal di fa dal ay njiitu réew di fa dal ay nit ñoo xam aussi tamit ci yeneen réew la ñu jógee mais aussi yor fa ay ndombal tànk yu am solo donc néeg bi aussi comme ni ma ko waxee yi ñu fa gis ci ay mbir yu mu daan jëfandikoo bari na li nga xamante moo di ay bibliothèque yoo xamante ci def ay kaamil alxuraan ay téere yoo xam ne moo ko doon taalifal boppam moo xam ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo xam ci tarixa bi moo xam li nga xam moo jëm ci l'islam bi ak yeneen ci ay mbir yoo xamante ni daan na ko jëfandikoo yaa ngi dégg ma naan am na seetu bu fa nekk am na fa benn climatiseur bu yàgg boo xamante nekk na fa daanaka néeg bi soo déggee ma ne daanaka soppe ñu fa dara Seydou Nourou lu weesu li nga xam moo di tapis bi ak lal bi nga xam kii dara bi nga xam moom la ñuy laal ci kaw lal bi ak dara bi nga xam moom moo nekk ci kaw daanaka ak rideau yi loolu rek moo fa nekk loo xamante ni moom la ñu solo mais la mu meloon démb ak bërki démb en banque boobu ñu ko tabaxee ba léegi daanaka néeg bi moo ngi resté toujours autant nekkul nag loo xamante peut-être comme ni ma ko waxee ñàkk xaalis moo tax peut-être defaruñ ko mais dafa nekkoon loo xam ne moom Baye Niass Cheikh Ibrahim moo ko santaane woon moo ko bëggee woon noonu bëgg boobu nag ay doomam aussi ak ay sëtam yàquñu dara ndax ñoo ngi woy ba léegi di ko jëmmal moo tax saa su ne ku ñëw daanaka la nga xamante moo fi nekkoon démb ak démb ci jamonoy Baye Niass daanaka loolu lañ fa daal di bàyyi mu nekk patrimoine boo xam ne aussi tamit patrimoine local la mais aussi patrimoine bu nga xamante ni diine islam ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la moo tax taalibe yi fépp la ñuy bawoo ci àdduna wër nga képp ñëw di ko ziar si mais également di ci jàng ndax je me dis que bërëb bi mel noonu damay wax na ziar sax da ciy ëpp mais dañ ciy jàng nit ki lan la daan def fii tey li mu daan def fii lan la ko may ci yàlla yow mi nga xamante yaay taalibe bi bëgg a topp ci ay tànkam nga mën a inspiré wu ci loolu yow tam mën a tegu ci tànk yooyu nga xamante tey ji boo amul la mu am sax mu au moins di nga tegu ci tànk yi nga xamante tey ji ku la ci gis dina la naw ku la gis dina la ci respecté mais aussi ku la gis dina la yow de diñ taalibe diw nga ndax daanaka yow buñ la xoolee ci yow dinañ gis ki nga xamante ji moom ngay topp donc mu nekk daanaka wër boo xam Seydou Nourou am na solo loolu dafay baax aussi tamit wax dëgg yàlla nit ñi di fa dem et je pense que tout le temps nit ñi ngi fay dem wax dëgg yàlla di am seen ziar am na ñoo xam ne nag gëm nañ ndax nit yàlla yi aussi yàlla daf leen di may ba lépp lu ñu laal dafay barke fu ñu nekk dafay barke am ñoo xam ne aussi bu ñu fa demee ñaan yàlla mi nga xamante yàlla mooy maye ci barke ki nga xamante ni moo fa nekkul aussi yàlla dafay def
seen ñaan yooyu yàlla da koy daal di accepté et mu nekk loo xamante ni lu am solo bëggoon nañu gën a yaatal nag mais wax ku ne xam ne temps bi matewul te oustaz Pede war na jël wàlla donc li moo nekkoon tey rubrique kumpa bi daal Seydou Nour. merci beaucoup Souleymane ci li nga xamante ne moom la ñu indil tey ci bërëb bi Umu Xayri mu nekk des lieux vraiment symboliques yoo xamante ne